rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Ahmadul Muxtaar mi fi nekkal Serigne Modou Moustapha moo ma jox ndigal ma ñëw wax ak yéen waaye mu wax ni li jiitu ci ay waxam mooy mi ngi sant yàlla di sant bu baax Seexul Xaadim Xaadimu Rasuul waaye di sant it kii mu fi bàyyi tey mu nekk ci kanamu taalibe yi muy Serigne Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Basir nee na ndigalam rek lay déglu ak bëggam rek akuk jubloom moom lay déglu ngir jëfe ko moo tax bés bii ren ni jamono ji mel bu ko ci joxutoon ndigal du ko def ndigalam la ci jëfe waaye ndigal li ci jiitu mooy nun taalibe yépp nu bokk jëfe ndigal li mooy lan lii xew ci jamono nu fuglenteeg moom ci ndigalal sëriñ bi lépp loo xam ni digal nañ nu ko ci wàllu docteur nee na nañ ko jëfe nan takk masque yi nanuy raxasu nanuy laal ci yëf yi nga xam ne boo ko laalee dara du la ca fekk boole koog di bañ a jaxasoo gu bari ak di saafonte nee na loolu ndigalal sëriñ bi la moo tax mu leen ko digal waaye gannaaw ndigalam loolu nag mi ngi seenu ci yërmande sëriñ Tuubaa ji jàmm rek ay xew lii lépp dara doon ci fekk jàmm rek ay xew na ko ñëpp jàppate yóbbaale ko jàmm rek ay xew gannaaw loolu mi ngi sant bu baax nee na Serigne Moustapha Mohamed mi nga xam ni wajuram bu baax na Serigne Mbakke moo doon def lii mu jël tey di ko def ba ñibbi àjjana mu jël ko waaye fi mu ko indi ak fi mu ko teg bu sëñ bi dellu si woon dana ko sant dana ko gërëm xolam it dana sedd ndax lu mu ci sëñ Mbakke daan def rek sëñ Moustapha def na ñaaram mbaa ñettam gën koo rafetal gën koo baaxal gën koo bari kon sëñ Ahma nee na yéen dong yi nga xam ni yéen a ne ci gannaawam di ko liggéeyal mi ngi ñaan ngeen am ngërëmal Serigne Touba mi ngi ñaan kenn ku ne yaa xam sa bëgg yàlla defal la ko mi ngi ñaan liggéey bii sëñ Moustapha def yàlla na ko yàgg a def lool te lépp lu mu ci def yàlla nangul ko ko nee na mi ngi sant njabootu Serigne Modou Moustapha gépp bàyyiwul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina nag doomam yi nga xam ni tey ñoo ko fi nekkal muy jigéen ñi ak góor ñi sëñ Ahma nee na mi ngi sant bu baax mboolem koo xam ne yaakaar nga sëñ Modou Moustapha seen taxawaay ci gannaawam ak seen i jëf mat na sëkk rafet na lool kon loolu la waxoon ne naa leen ko jottali waaye yéen ñii nag war ngeen a sant yàlla ndax fa ngeen jóge ku leen gis dana xam ne dara nga fa ngeen jóge ku jàkkaarloo yéen ñii bu amee xam-xam dara dana xam ne fa ngeen jóge dara nga fa te la fa ne mën naa jëriñ addina mën naa jëriñ alaxira te yéen ñëpp da ngeen ci jëriñ ci barke sëñ Modou Moustapha moo tax bëgg ñoo dugg ci lu bëree bëri ndax bañ yëngu gi ak coono yi di ci am moo tax rek nu bëgg koo gàttal ba suba sëñ bi dana génn fii toog wax ak yéen sant leen gërëm leen ñaanal leen jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf